alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala saahibil qadri miqdaari sayidina muhammad sirul kawni wa nuurul wujudi wa ala alihi tahibina tahirina tabiin man tabi'ahum bi aqwali bi ihsani ila yawmi diin. Gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan ngërmande yàlla wàcce suñ sëriñ Seex Ahmed Tidiane mu law wàcce ba suñ sëriñ xalifa Seex Ahmed Tidiane ko donn ci maqaamam bu feeñ ba ak bu nëbb ba donn mbootam muy Mawlana Seex Ibrahim. tey nag jàppandal dafa ñëw ngir remercier ñi nga xam ne ñu ngi ko topp. gàmmo gi feete nañ ko ci jàmm, neex na macha allah. ñu ngi nii ci kër Mawlana Baye Saliou Diop di muxaddamu ci Hasan Deme radiyallahu anhu. def nañ ay émission lépp loo xam ne war na ci gàmmo gi, ay waxtaan yi war a jàllale nañ ko. ñi nga xam ne ñu ngi topp ci YouTube bi ak TikTok bi ak WhatsApp bi yépp ñu ngi leen di jégalu ci vidéo yu bari yi. di leen di wax ne képp koo xam ne jot na suñ compte YouTube na nga abonné, nga like te it nga partage. naka noonu def na ay émission yu mucc ayib ñeel li nga xam ne mooy gàmmo gi ci ay kàngam, ay borom xam-xam yoo xam ne toogoon nañu moom, yu mel ni Cheikh Mohamed Diop, mel ni Cheikh Mohamedul Amin, ñu mel ni Cheikh Omar Diop. danañ jël tey Baye Cheikh Diop ak yeneen ni borom xam-xam yoo xam ne dañ leen dalal waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne mooy gàmmo nag bokk niroo na yeneen jataay yi nga xam ne daanaka sax bu la neex nga tuddee ko gàmmo, ndax foo toog rek di fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu yàlla def na ko. yàlla ci boppam wax na ci alquran wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadha al-haqqu wa maw'izatan wa zikra lil mu'minin. ñun dañ lay fàttalil nañ la xisa yonent yi jiitu woon ngir dëgëral sa xol ci gëm yàlla. kon yonent yi nga xam ne ñoo romboon te yonent bi gën leen, yàlla fàttalil ko xisaay yonent yooyu ngir dëgëral xolam ci gëm yàlla. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moo gën ñooñu, ab jullit toog di fàttali guddeem, di fàttali juddoom ak nu mu doon dundee, dana dëgëral xolu jullit bi ci ngëm yàlla. da yonent yàlla da ko may yii du feeñ ci ñoom. yonent du sàcc, du fen, du njaalo. yonent mbooleem bàkkaar yi mag yi du nekk loo xam ne lu mu mën a jëfee la. lenn mooy doon bàkkaar ab yonente mooy mu rëy rëylu, waaye yeneen bàkkaar yi nga xam ne danay gaar jullitu simple bi te duñu yonente, loolu du gaar yu ab yonente. lu mel ni njaaloo yooyu noonu mën nañ leen koo tuumaan waaye du nekk dëgg, comme Yusufa. kon kooku noonu yàlla ne ko dinaa la fàttali xisa yonent yi xam ne jiitu woon nañ ngir dëgëral soxam yi gëm yàlla. kon kooku buñ toogee te moo gën ci yonent yi di fàttali ko ak juddoom ak nu mu doon dundee, toog téeméeri nit wër la wala junne nit wër la nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la meloon, du sàcc, du fen, du njaaloo, dana dimbale ab jullit. kooku dem jëfee loolu dëgg-dëgg defar ab société la. loolu dara nekkut ci. kon ñi nga xam ne dañ koy wax daanaka soo seetloo duut ci loolu rek la yem, ndax boo demee ci seen keppaar yi doo fekk ñu jàngale téere yi ma lay limal. Laxdari duñ ko jàngale, asmaa yi duñ ko jàngale, muqaddima yooyu téere yooyu noonu nga xam ne ay fiq la, ñoom duñ ko jàngale. téere yi ñu jàngale rek mooy téere yi nga xam ne seen sëriñ bind na ko wala ku topp seen sëriñ bind ko. te boo demee ci téere yooyu ñu bind danga fekk yoo xam ne jëf yoo xam ne bidaa la. ndax Ibnu Taymiya moom noonu nga xam ne bokk na seen sëriñ bi mu gaañoo, ndox mi ngi koo xam ne moom lañ ko doon sangee, dañ ko doon jël di ko barkeloo, ne ku ko barkeloo da nga texe. ñii di ko naan, ñii di ko sangoo, ñii di tànk di yóbbu seen kër, te loolu bidaa la, amul rot ci alquran ci sunna. kon ñoom lépp lu ñuy def ñoom ñu ngi koy def. bokk na ci conférence yi nga xam ne ñun ñu ngi koy def, loolu yonent bi di ko daan def, ñoom ñu ngi koy def. bokk na ci tamit alquran boo xam ne ñu ngi koy jàng ci téléphone, loolu bokk na ci li yonent bi di ko daan def. yonent bi lu mu daan def alquran bi nga xam ne dañ ko bind ci ay bant ak ay dénk la daan jàngee, waaye buñ wàccee ci téléphone du ko doon jàngee. kon jamono buy dox da ngay dox di ànd ak moom. beneen bi ci aay alquran buy tegtale tamit ne toog di fàttali jullit bi ab yonente dana dëgëral xolam ci gëm yàlla. bokk na ci xiseentu yàlla Muusa bi nga xamee ne ñëw na ci miiqami, moom la yàlla di wax ne jaa Muusa li miiqaatina wa kallamahu rabbuhu wa qaala rabbi arini unsur ilayka. Muusa daa ñëw ci miiqami, yàlla waxa moom mu ne ko yàlla dama laa bëgg a gis. yàlla ne ko lan taraani, wa qaala lan taraani walakin unsur ila jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. mu ne ko man duñ ma gis, boo bëggee xam duñ ma gis nag
xoolal si doj ba, bu fa doj ba saxee dañ ma gis, bu fa doj ba saxul duñ ma gis. Moussa falammaa tajallaa rabbuhu ilal jabali ja'alahu dakkan fa xarra Moussa saa'iqan. bi yàlla defee tëjjali si doj ba, doj bi seey moo ko karab, Moussa rot daanu xëm, ñii ne daanu dee. waaye lii këma si aaya bi mooy doj bi yàlla daf ne bu fa saxee rek danga ma gis. kon nit ki feeg yaa ngi sax si sa wujjuut ak ilaahi yeeg si wujjuut gi nga xam ne moom mooy si wujjuut nafsi gi, doo yegg ci ki la mag. il faut que nga avancer si jëmm ji rek nga mën a yegg ci ki la mag. Moussa ba mu xixee lu mu wax wa ana awwalul mu'minin, man maay première ki gëm. kon am na lu mu jëlee ci daanu ba, am na lu mu jëlee ci lu feeñ sa doj ba. waaw am na lu mu fa jëlee. beneen bi yonent yàlla Ibrahim moo sàkk boromam ne yàlla dama bëgg nga woon ma ni ngay déclaré ku dee. waaw Moussa Ibrahima wa iz qaala Ibrahima li rabbi arinii kayfa tuhyil mawtaa, wan man ni ngay dundalee ku dee. yàlla ne ko awalam tu'min, kanaa gëmoo? mu ne ko qaala balaa walaakin liyatma'inna qalbi, damaa bëgg a dëgëral sama xol. kon am na ab sikk. yàlla ne ko kon jëlal ñeenti picc nga wal leen teg leen si ñeenti montagne yu bokkut, nga wax leen ne jóg leen si ndigal yàlla. bu mu ko defee yàlla ne si mujjanteel aay ba, boo ko defee da nga gis suñ hikma. kon nga gis ne yooyu yëpp yàlla da ko nettali yonent bi ba pare ne ko nettali ko yonent yàlla xaat nitam Hóot, Lóot ak Moussa ak Ibrahima ne ko lii yëpp dama la ko nettali ngir dëgëral sa xol si gëm yàlla. te boo demee mi noonu nga fekkee kilifa gi toog nettali siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu juddoo dalee ko sa leer ga, dalee ko sa Abdullahi, dalee ko ba si maamam Adnaan nga xam ne mooy maam bi mujj, nettali dundam ni mu doon dundee lépp loolu. te yàlla loolu la wax yonent bi ne ko daa la nettali yonent yi jiitu woon ngir dëgëral sa xol si gëm yàlla. kon boo ñëwee gàmmoo da nga ko fekk si alquran mu ni watt nga bëgg ko ak nga bañ ko. kon lii lañu waxoon ne dañ koy dawal ngir jàllale ko. wa axiru da'waana ani alhamdulillahi rabbil alamin.